see Ndeye Gueye yooyu la information teewul Ndeye Gueye doon. salaamaaleykum mbokki internet yi. ñu ngi leen nuyu di leen gërëm yéen ñi sabab suñu chaîne bi di Bollé TV nee naa leen bu leen fàtte abonné suñu chaîne bi di Bollé TV nee naa leen chaîne bi day wéy si lamb day wéy si actualité day wéy si théâtre nee naa ñu waa Bollé TV bàyyi ñu dara tey ñëw fii seet si ki nga xamante ne mooy Bouba borom Sans Limites TV nekk doomu dëkk bi te nag ñu bàyyi ko mu xuus ak ñun si mbiru actualité ñu bàyyi ko mu wax ak gars yi. salaamaaleykum waa Bollé TV ñu ngi am mbégte bu baax a baax di leen siyaar ci internet du Bollé TV yëpp di leen béggee bu baax a baax tey ñu ngi rafetlu seen teewaay fii la ci biir Pikine ci suñu atelier bu yànj bi nga xamante ni mooy Max Création ak Baye Fall Laxasaay Couture doon duo bu am solo duo boo xamante ni mu ngi tukkal réew mi actuellement. parce que atelier dootu ko gën a rëy ci mille réew ak Pikine gi ñu nekk aussi tamit di leen nuyu baax a baax di ñëw tamit ci actualité aussi parce que actualité bari na trop ci réew mi instant yi mu ngi jaxee nu ne parce que booy xool am na ci biir actualité boo xamante ne ni mën nañ ni actualité plus la muy diggante Doro Gueye ak ki nga xamante ni mooy Clara ak Racky Aïdara mu doon couple boo xamante ni ñu bëri il se doute lan moo xew actuellement parce que qui est première dame qui est deuxième dame moo jaaxal sénégalais yu bëri aussi tamit bëgg ko xam parce que boo xoolee Doro dafa takk li nga xamante ni mooy Clara bërki démboo jaay doon ko taxaat parce que dañu divorcé woon mu ko doon taxaat ci biir taxaat bi jour bi mu koy tax kële nga xamante ni mooy Racky Aïdara nekk fële ca 2STV nekk aussi ci cœur brisé génn ay photo yoo xamante ni ñoom ñaar loon shooting ba photo yooyu indi polémique bu bëri mën nañu jaxase li nga xamante ni mooy mariage u kële di Clara mu doon loo xamante ni amaana bëri na polémique bi ci am liveur yi ku ci nekk mu ngi ciy commenté ku ci nekk mu ba tey démb ñu ngi jot information de taille boo xamante ni kële nga xamante ni mooy comment dire Clara tas na ci diggante ma ki nga xamante ni mooy Doro Gueye ba dafa jot a supprimer ay photo yi nga xamante ni moom la publier woon ba pare bindal ko ok ni ko xam naa gis naa ça veut dire ñu ngi dégg nag ay yenn rumeur yu bëri yoo xamante ni actuellement mu ngi ci am parce que boo xoolee kële nga xamante ni mooy Racky Aïdara muy commencé di jonganteeg di wujje carrément ak ki nga xamante ni mooy Clara mu doon loo xamante ni diggante imaam yi tamit war nañ ci mën a leeral wax ci nit ñi ñu mën ci xam bu baax a baax loolu benn entre parenthèse la woon boo xamante ni dañ ko doon wax ci kii la nga xamante ni mooy Doro Gueye ak kële di Clara ñu ngi wax tamit juste ci boo xamante ni ci biir semaine bi la am mu doon cas bu doy waar cas boo xamante ni buñ koy traité fii xam naa ne duñ fi jóg ndax cas la boo xamante ni cas ci biir cas la ku ne xam ne diggante Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné c'est une relation de longue date Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné du tey Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné dégg na lu ne Ndeye Gueye aussi dégg na lu ne ci diggante ma ki la nga xamante ni mooy Papa Boy Djiné ba su bëree ba pare Sénégal yëpp Ndeye Gueye la ñuy waxtaanee maam Ndeye Gueye dem na ba buy Papa Boy Djiné di bëri day am pression totale pression boo xamante ni du xam fu mu koy wax parce que lépp lu ci mën da am retour bi ci moom lay dal ñuy fort ci weewu béy que ñoom ñaar Ndeye Gueye dafa fay dem fële nga xamante ni mooy këram mu doon lu doy waar mu doon loo xamante ni bu dee lu am la de vraiment papa juum ko Papa Boy Djiné Ndeye Gueye il t'a soutenu ci biir jeel bi la jëlee soutenir la ba tey nga génn ci biti mun a am sa liberté di bëri ay combat ñu ngi gis nag ñoom ñaar ku ci nekk léegi maa ngi gis plateforme TikTok wu que li nga xam ne mooy Papa Boy di dugal ay gaaruwaal ki li nga xamante ni mooy Ndeye Gueye on a les images yenn images yoo xamante ni mu ngi fi ñu gis aussi tamit Ndeye Gueye riposte tontu ko mu doon loo xamante ni actuellement ñu bëri commencé nañ focaliser aussi parce que ñu bëri jàppoon nañ ni sëy boobu kat du yegg ba fii amaana yéen ngeen téye seen sëy ba fii continuer leen di wéy di ko téye parce que doon na loo xamante ni amaana Ndeye Gueye ku ne xam na jaar-jaaram parce que da ngay dégg ku ci nekk naan Ndeye Gueye jaar na fii Ndeye Gueye def na lii Ndeye Gueye def na la mais teewul tamit mooy Papa Boy Djiné téye ko sëy ak moom ci sëy bu rafet ñu ngi fort ci wéy béy ko ñoom ñaar problème bu jigéen TikTok am di way li nga xamante ni benn son nee na nit mais gis nga kàddu bu rafet dafa rafet su gor tey am na kàddu yoo xam ne yaa ngi koy wax nii nit ki di lay seetaan nga yaakaar ne yaa ngi defar mais yaa ngi yàqoo yow sa bopp nga yàqal parce que am na ki la waroon a ñemee
te naan est-ce que kii jar yëpp sànq la ko dugal ci li nga xamante ni mooy page TikTok am mu doon loo xamante ni sénégalais jëleen ku ci nekk am na ci xalaat ku ci nekk gis na mais ñun lu ñuy ñaan juste que mooy seen diggante ñoom ñaar dafa war a rafet parce que diggante la boo xamante ni sénégalais yu bëri bëgguñu ko woon wala ñu bëri bëgguñu ko woon ba ci ñu ngi for ci yooyu ba ci famille Papa Boy Djiné bëgguñu woon diggante ki nga xamante ni mooy Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné kon Papa Boy Djiné sauver honneur jàmbaar ci biir jàmbaar nga gaynde nga ñi la xam nañ ni yow gaynde nga da nga mës di nekk nit koo xamante ni homme de défi nga défi bu mag baa ngi teel ki la nga xamante ni mooy Ndeye Gueye aussi di jàmbaar dafa jóge këram ñëw sëyil sil Papa Boy Djiné loolu rek c'est une chose boo xamante ne ak Ndeye Gueye tur bu mu jot a am ci réew mi ak ni mu jot a mel ci réew mi ku ne dégg na rumeur yi doon am ci seen sëy ñoom ñaar ñu naan Ndeye Gueye Papa Boy Djiné xaalis la ko toppee yeneen yu bëri tey bu mu may ñooñu dëgg tey ci kaw ki la nga xamante ni mooy boppam moom Papa Boy Djiné tey na may ñi nga xamante ni aussi ñoom ñoo bëggoon sëy bi avancé tey ñooñu noonu na leen bàyyi xel bu baax a baax loolu daal lañu amoon ci loo xamante ni bëggoon nañ ko partager ak ñi nga xamante ni ñooy internet du Baol TV yëpp di leen jox na yoon am na yeneen i mbir yoo xamante ni war nañ leen ko jox fii ak suba wala gannaaw suba ci kaaw Doro Gueye ak ci kaaw Clara mais tey dañ leen doon ñamal fii ci boole rek après ñu joxaale ci yeneen mbir yeneen i affaire temps yi li ñu xam ci réew mi li ñu téye ci réew mi bari réew mi li fi ne ci problème dafa bari ñu ngi jëm ci ay élection ñu ngi jëm ci yenn affaire mais tamit déggoon nañ ñu ne dañ kaa taxoon tax suuf. waaw tax suuf boobu parce que boo xoolee loolu mu gën a mais boobu bëgguma ci xuus parce que dafa am lu tax bëgguma ci xuus ñu ngi ni tax suuf la presque 1 an la woon ci ginnaaw photo yooyu tey ñoom xëcha bëri na ñi ànd ak ki nga xam ne mooy rek ay dara téye nañ yooyu la photo sàmm nañ seen kóllëre parce que démb à la DGS rek mi ngi gërëm xëcha di gërëm ñi nga xamante ni ñoo fekkee woon le jour de mariage mais bu doon takk suuf tamit est-ce que tey yooyu la nit yëpp dinañ ko mën a assister est-ce que defuñu ko woon tamit ki takk boo xam ne discret bañ ko médiatiser xam nga nit bu nga ko takk te médiatiser woo ko c'est possible mais amaana moom concurrence moo ko dugal ci li mu def démb mu doon loo xam ne bëgguñu si gën a xuus dañ bëgg ba ci kanam di leen jox ndànk step by step yeneen i programme waaw di leen bëgg nag bu baax a baax waa Baol TV aussi tamit di lancer benn message boo xam ne moom frère Modou Mbaye Bekaay jëri ngoone maa la ba sàmba ku li ma ca tingi ndaat ma faale ko mandaat balaa dégg fukki balak ñaar ni tuy Bekaay yaay sa baay mbaayaay sa yaay kenn du yow Modou Mbaye jàmbaar nga yow loo wax polémique la parce que àdduna yàlla mooy def loolu ci nit xale yaa ngi challenge say parole xale yi mbër yi di débuté da ngay gis sa yenn saa ko dugal TikTok ni xale la bàyyi leen ko xel Modou Mbaye yaa ko wax doomu Bekaay nga jàmbaar nga Modou Mbaye fii réew mi la yow xam nga nu mu fa demee du ma la wax waa yow xam nga nu mu fa demee bu baax a baax mais amaana li mu wax peut-être xalaatam la wax mais waxee wu ko en tant que rancune waa Lutte TV bu ñu gis ni Lamine il est notre frère aussi suñu kilifa la moom it jàmbaar la di bay waaram ci métier mi di ci def lu am solo mais juste que nañ gën a booloo te xam ni rancune mënul am si diggante yenn yi Modou Mbaye ku ne xam na ko ci fo ak kafre foo ak ruube kafre loolu la xam te loolu lay doxee moom lay waxee saa su ne amaana mën na woo xam sax ndeysaan te bàyyiwu ci xel nañ ci bàyyi xel xam ni doon na loo xamante ni daal lu ñu gën a mën a booloo mooy li gën waa Baol TV ñu tëj am déet wala ngeen amaat beneen. rek ay dara mais bool la yéen ko leen dugal ngeen bëgg xanaa parce que boo xoolee Racky mu ngi liggéey Racky kala peut-être mook Doro daal yàlla moo leen boole bu kenn xamul mais daal fan yu néew moom laay laaj imaam yi démb maa ngi koy laaj Makhtar Gueye Jamra moom nee na ma laaj ko oustaz Aliou Sall ak oustaz Adi Niass ñooñu ma laaj leen ko yooyu oustaz faaw ñu xamal ñu yile mbir parce que yile mbir doon na loo xam te ni amal nañu importance pour ñu xam ko c'est très important pour ñu xam kan mooy aawo kan mooy ñaareel parce que am naa sam benn gaañ defoon na ko Maguette moom dafa taxandoo ñaari bés ñaari booy comprendre mook Baye Fall yëpp a yem comprendre nga di loolu laa jaral loo xam te ni war nañ ñu ko xamal bu baax a baax di leen bëggewaat nag waaw nga ni foofu nga yem boobu dañ ko mën ko bëgg ñu tënk ko beneen yoon da ngay ñëw conférence de presse sax laa ciy def Sa Thiès aussi digganteem ak Balla Gaye yàlla na si yàlla def tawfeex ak Baye Ndiaye Aziz Ndiaye ñoom ñëpp ñoo bokk seen géejawaay lamb yëfu noble la lamb yëfu VIP la man de rus naa dugg ci diggante ñaar ñu bokk ndey ak baay man de jomm naa cee dugg wax dëgg yàlla mais amaana réew mi toll na foo xamante ni man damay dugg sama statut am ko capturé ya envoyé ko Baye Fall
ni ko kii lii la wax yow la gaar waal groupe WhatsApp boo duggee di tagg nit vocal bi kenn du ko jël du dem boo ko liiree sax doo ko bàyyi ba mu jël mais boo duggee ni dama ni commencé tàq saa wax lu lay neex vite fait sa vocal day wër àdduna parce que nit ñi ñoo bëgg di fësal lu ñaaw nañuy fësal lu rafet doon na loo xamante ni réew mi foofu la toll actuellement waaw jërë ngeen jëf bool am déet wala des na yeneen mbir mais kon bàyyi ma wéyale xam naa ni comme li ñu cërale woon ci waxtu comme da jeex na di leen jox rendez-vous ci yeneen i bagage yeneen i affaire boole nag ay ndaw lañ ay booy lañ ay xale lañ nañ leen yokk doole nañ leen jàppale dem leen abonné foofu ay yëmbal lañ dëkk di bay seen waar di liggéey ay xale jàmbaar day bëgg jàmbaar man mii di wax ak yow ñoom ñii li ñuy def dama ko doon def dama yor sama téléphone ak sama tripier di wër ci mbedd mi di jaayante ba tey ni ma feneen gisee jël ma mais àdduna liggéey la jàmbaar la ay xale ngeen góorgóorlu leen te bu leen bàyyi seen yoon réew mi mën ngaa tux mën ngaa naan mën ngaa def lu la neex mais nangu la liggéey man booy liggéey di tux di naan yow la conseil mais boo xëyee dama nekkal ci li nga war a ne jàmbaar parce que kuy tux di naan te liggéey yow da nga koy sàcc te soo ko sàccee def erreur ci réew mi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax man du ma criminaliser nit kuy tux wala nit kuy def yenn dëkkuwaay du dara am nit a ngi dëkk ginnaaw raay te pourtant il est clean il est cool am ambition ci réewam am ambition ci avenir am nit a ngi dëkk ba ci biir ut bi fu affaire bi gën a tàngee teewul mu am gëm-gëmam am jàmbaaram nañ bàyyi xel ndaw ñi te xam ne ndaw ñi ñooy réew mi ëllëg c'est très important comme ndaw yi ma gis nii di ay jàmbaar ñi ñëw ci terrain bi di def liggéey bu am solo foot sans limite taxaw wala beneen site taxaw dañuy taxaw barki bàyyi affaire dañuy taxaw parce que ay jàmbaar lañ dañoo bëgg li ñuy def nañ leen bàyyi xel bu baax di nuyuwaat bu baax a baax internet di nuyuwaat fi ma nekk suñu atelier bi suñu atelier man fii laa bokk suñu atelier di waaj benn programme défilé boo xamante ni mois décembre lay doon loolu nag da ngeen di fay waa boole après jox leen ñu téye parce que loolu noonu événement la te waa boole gëm da ngeen di collaborer ak waa boole ngeen liggéey ci waa boole ci biir événement la boo xamante ni événement bu mag la ñu koy wàcc mu doon kañ mois de décembre na ko gaa yëpp wàcc na ko Pikine yëpp wàcc yàgg nañ ko def mu doon ay événement yu doon réussir bii gëm nañu day gën di réussir day gën di mbolli dem ca kanam comme ni ko xale yi di waxee di mbolli di nga fa gis li nga xamante ni mooy style di nga fa gis sañse di nga fa gis sañse di nga fa gis art di nga fa gis décoration bu nekk ndax ñi xewle ay jàmbaar lañ te xewle ay téer yu jàng seen métier lañ xëy ñu xëy rek juux ci métier mi mbaa créé dañoo commencé puso loxo xaw ma nuñ ko ciy waxee xuus ba tey ñu yegg si fi ñu nekk di leen jaajëfal muy Maguette ak Baye Fall bu baax a baax di leen jox rendez-vous ci yéen man nag di gërëm sama waa kër Serigne Serigne Afia moom rek laa am yàlla nañu yàlla bàyyi ak moom bañ dee jaa ngeen jëf ay Afia rek. nee naa la gars yi bu leen fàtte abonné suñu chaîne bi di Baol TV nee naa la seen da wéy si comédien di wéy si lamb di wéy si actualité bàyyi ñu dara.